salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di kontaan lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp ci sunu page Facebook DJ Yves l'officiel gis nañu ni ngeen di aimer gis nañu aussi ni ngeen di suivre lépp loo xamante ne dugal nañ ko mu jëm ci wàllu musique loo xamante dafa jëm ci sunu ay performances yoo xam ñu ngi koy def ci sunu wàllu carrière animateur mais aussi musiciens yi aussi performance yi nga xamante ne ñu ngi koy am jëmale ko ci àdduna bi yëpp. Gis nañu le week-end passé moo amoon ñaari événement yu mag ci àdduna bi ci njëkk moom mooy bi nga xamante ne Youssou Ndour mu ngi ko doon organiser fi nga xamante ne moo di Bercy di hôtel Accor Arena foofu ca Paris mu nekkoon une réussite totale on peut dire parce que nag nekkul loo xamante ne defe naa ne lu ñuy laam-laame la Youssou Ndour c'est une légende Youssou Ndour légende la boo xamante ne tollootul ci feesal naa Bercy wala feesaluma ko il faut dire la vérité aussi tollootul fu muy werantee ci Bercy fees na wala feesul on lui doit beaucoup de respect Youssou Ndour on lui doit beaucoup de respect parce que tey macha allah turam dem na foo xamante ne ci àdduna bi yóbbaale fa turu Sénégal kenn mënu ko fay loolu ñun mënuñu ko fay parce que tax na tey Sénégal ju bëri xam ko à travers le monde te suivre nañ ko ci actualité yu bëri yoo xamante ne à chaque fois ñu invité ko ci les chaînes yi nga xamante ñoo nekk international dafay défendre suñu couleur u dëkk muy couleur u Sénégal mais aussi défendre couleur Afrique te lu mu yàgg def la donc félicitations à Youssou Ndour félicitations encore une fois et un big respect à toi beneen bi soog moom mooy lu jëm ci wàllu APA Music bi APA Music Awards ñu gis ne dañu nominé woon sunu ay artistes ku ci mel ni Viviane ku ci mel ni Adiouza ku ci mel ni Xuman ku ci mel ni Carlou D ak yeneen artistes yoo xamante ne ñu ngi nekk Afrique ku ci mel ni Fally Ipupa ku ci mel ni Wizkid ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bokkoon nañu ci compétition boobu noonu Sénégal c'est dommage que à chaque fois dara am seen doom am ci ndam il est ñu encouragé ko félicité ko mais il faut ñu jéem a xool non est-ce que dëgg la est-ce que loolu nekkoon na loo xamante ne lu am la est-ce que amul j'ai vu des commentaires yoo xamante ne ci internet bi ça m'a fait rire parce que ñun tollatuñu fi nga xamante ne franchement defe naa ne artistes war nañu mën déplacer wu dagg billet ba États-Unis dem fa pour rien que pour jëli loo xamante ne amul non c'est pas important parce que tey defe naa ne ku ci mel ni Fally Ipupa Koffi Olomide Youssou Ndour Viviane ñoom du ñu bàyyi ñu jël seen image di ko boole ci loo xamante ne du dëgg donc il faut revenir à la raison quoi parce que am na yoo xamante ne franchement amul sens nañ ko moytu parce que du jëmale Sénégal kanam du jëmale musique bi kanam du jëmale réew mi kanam donc suñu ay musiciens dañ leen war a encourager bu baax a baax ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci ñaar ñoo ci am chance am ci ay prix muy Viviane ak ki nga xamante ne moo di Wally Seck bi am ñaari trophée ci loolu noonu c'est à féliciter félicitations Viviane félicitations Wally Ballago Seck beneen événement moom mooy wàllu Souleymane Faye on lui doit beaucoup de respect on lui doit beaucoup de respect c'est quelqu'un boo xamante ne il a beaucoup fait ci musique sénégalaise bi représenté le Sénégal fu ne parce qu'à chaque fois musicien génn fi ci Sénégal dem à l'international c'est pour représenter son pays donc dañ ko war a jox cër bu baax a baax Diego respect à toi polémique bu bëri na ci wàllu émission bi nga xamante ne jaaroon na fa ci 2STV ñu posé ko question bu ne bugg ci antu man je pense que si tu poses une question alors que l'invité ne veut pas y répondre il ne faut pas insister tu passes à une autre question dafay mel ni que benn question boobu rek nga ko dencaloon donc il faut qu'on respecte les artistes qu'on respecte nos artistes parce que c'est des monuments ils ont beaucoup fait pour la musique sénégalaise ils ont représenté le Sénégal à travers le monde et partout dans le monde donc respect encore une fois à Souleymane Faye Diego beneen moom mooy Pape Diouf a annoncé son Bercy en 2018 en octobre félicitations Pape Bercy salle la rek omnisport kenn moomu ko da ngay louer salle bi def say publicité jouer sa soirée nit ñi wuyu si la te gëm nañu ne incha allah Sénégal diaspora bi képp ku nekk ci àdduna bi yëpp di bëgg musique sénégalaise dana la wuyu si incha allah le 8 octobre bu fekkee la date bi nga xamante ne moom ko joxee dañ koy tenir ba léegi le 8 octobre incha allah Paris Bercy Pape Diouf encore une fois félicitations ñu ngi lay encourager ci date boobu nga xamante ne jël nga ko pour def ko Bercy
te incha allah Sénégal yëpp a ngi sa ginnaaw animateurs yi waykat yi ñëpp a ngi sa ginnaaw comme ni la ko Wally Seck waxee woon Pape yaay sama mag demal Bercy nga invité ma nekk sa invité d'honneur ma ñëw ñu toj Bercy c'est ça le Sénégal c'est le Sénégal qui gagne ak nu mu mënti demee c'est le Sénégal qui gagne. Merci encore une fois c'était juste des informations yoo xamante ne bëggoon naa mu leer ci bopp ñi nga xamante ne ñoom ñooy sumay xarit nekk ci Facebook bi di ma topp sama page l'officiel di leen gërëm di leen bégee buñ ci waxee lenn loo xamante ne dëng na ngeen baal ñu parce que yàlla rek moo mën a matal nit matul bu ñu fa waxee aussi loo xamante ne neex na leen aussi dañu koy sante yàlla parce que loolu rek la ñu am mooy sunu kàddu sunu image sunu baat jaa ngeen jëf. Respect à tous mes amis qui me suivent sur ma page Facebook DJ Yves l'officiel. Aye.